BYN Boiserie yaay Nafi. Kuron la defay ngooñ gi BYN Boiserie yaay Nafi indi na leen li ngeen doon laajte ay chambre à coucher ay lal yu dëgër te baax ay armoire ay coiffeuse ak ay fauteuil yu mucc ay ma ne daw si leen gaaw mi ngi fii Yëmbal benn braak tali bu xonk en face pharmacie Mohamed wala benn braak à côté pharmacie Dabakh Mali. Téléphone 77 680 60 99 wala 76 680 60 99 daw si leen gaaw des seen commande ak Boiserie yaay Nafi rek sa julli dina neex foofa toj. رمضان يلا حد من السنغال يا نقول منين نقول اي اخ من السنغال من حد من مشي الشعب انك موريتانيا انا هد يعملنا سنه اصلا ما شاء الله ما شاء الله حط المناخ يصير مع النساء بين ابعد يعني ما حزد المدى ادعو المساء امنا كورو سنغال يلا حقتبل ما ما حقوني من السنغال عطاوا من صداني شكرا اقول السنغال ما شاء الله أنا بورجة واللي أخذتنا مثلا إننا بورجة واللي أخذتنا أرتياسيان إن خصنا لا السلام عليكم dañu la ñëwoon seet si tey waaw dañu ñëwoon seet si la gis nañ place bi nu mu mel rafet na trop waaw ñu ñëwoon pour seet la ak sama mag ju baax gi mi jógee Mauritania asalaam yaa ma asalaam xayda yaa ma kii man sa di yaa ma toog leen xayda anda sel bil na ma dafa sax waaw yéen wax leen ko wax xam na nee na mu ngi lay nuyu غسي على حلب الشعب يلا على الفيزا نينا mu ngi lay nuyu mu ngi lay ziar maa ngi fay waaw merci على merci على Sénégal nee na dafa bëgg Sénégal merci على fii lay ñëw di jënd café yàlla def na koor gi ñëw fan fii waaw non boobu sa mag bi la fiy fekk yàlla def koor gi ñëw nag mu ne dafay jaar avant muy dellu Mauritanie ñaanal la defal la ay tuur yu baax kalaman waaw أنا سلام من السنغال ما تخسر الديار بيع السعر كف عندنا way waxal nga xam na sëñ bi déggal rek moom moo déggul olof naar la dégg man mi magam laa ya magam waaw magu kii la magu dëkkandoo nii rek waaw moom Mauritanie la nekk moom fa ñëwee nag damaa jàpp def ma léppam léegi nag tey dafa ñëwoon pour defal la ay ñaan parce que gis na place bi moo war la fi defal ay ñaan yére yi ngay jaay ay cat yi nit ñëpp di la xool mu bëgg laa defal yàlla dafa may xam-xam kan kii waaw maamam mooy Nustaha bu nekk Mauritania maamam moo faj naar yi fa nekk yëpp naar yi fa feebar yëpp moo leen faj صلح من مين عزازان أبد داني أبد داني عبينا على تم الشغل من الحمل من مع من وايو كيني واي ليه خمكو واي ليه خمكو يو يو بيني ولا فوق nee na Mauritanie bilan bu fa am yëpp moom moo ko faj te gis na si yow loo xamante ne bëgg na la ko wax nga dig sa bopp parce que fan yi am na coow ju rëy waaw mu ne bu dee moom li muy wax du dëgg nee ko du dëgg avant mi dem nee na fan yëpp gis na coow lu rëy li dal ca kaw nit ñi teg la bët coow li bëri te daam koo tooñ bëgg na nag defal laay ñaan moom xam-xamam moo ko gis mu lox lox merci attention Antoine saago la nee na nga bàyyi tooñ nee na nit booy jaay sa xol dafa war a rafet bul gis ku wax dara rek nga xeex kuloo nee na ku baax nga mais da nga war a wàññi nee na nag dina la jox ay ñaam avant mi dem ñaan kay sama de ngay wax waxu ñaan ñaana يعني خاصة هذا المسين عند عالم ما يلا كل بلاس يعني عن خاطر نسينا هذا يا من يا من حمد على بعد يعني حمد على سي الغطون ديال الجنان تاعت ديال الجنان تاعت افغزغدو ديال الجنان تاعت mu ne nga jël say loxo tàllal ñu ñaanal la parce que boo ko deful di nga dellu ginnaaw kontaan arrière di te nga dégg digal da ngay am kilifa
خدها ما الشغل ولا الشغل خدها الشغل الشغل عبد يقول له يعمل على الشعب يقول تعال الشغل قالوا امين الشغل هذا الشن انا تعال زغور هذا الشن كان mu ne ci kanam rek lu baax rek ngay am nee na nag ñaari bëriwul dina la ko envoyé fan la ma envoyé dina la ko envoyé par WhatsApp nee na ñaari bëriwul moom ay ñaanam par WhatsApp la koy envoyé lan la WhatsApp amoo WhatsApp connexion yu gars yi def ñu connecté mais moom bu la xoolee rek lépp macha allah kon léegi ñoo ngi ñëw dem. waaw woo ma la loo xaa wóoroo leen laa leen wax yéen. dañoo woor de. dañoo woor. ñoo woor. ba pare kii li muy ñaan xamu si dara wax dëgg fa yàlla. ay sa la mooy loolu. li moo tax kii di fen nga koy jàppal. li moo tax amoo sens yow. dañoo ñëwoon gis ci yow lu garaaw moom mu ñëw di la ko wax ñu ñëw di la jàppale. yéen na lu garaaw loolu moom dëgg la wax dëgg fa yàlla. yéen na baax na ak seen abax dara yàlla. waaw kaay leen. ba balaa ngay dem nga may sax liggéey. yow bii sota boobu ndaw bi ngay mën di tuut am paas leen. يلا بقى تعالى هذا الشغل انا ابغى السيف واحد ما نجي هذا الشغل يلا بقى يلا اي انا اخذ واحد يطول بانا تمام mooy doon maanaam kii yoo xam ne 500 lay joxe. mooy doon maanaam. mais bàyyi daag ñun rek kii léppul dëxinu ndeyam sax. yow daal bàyyi ko rek bàyyi ko. doon maanaam tamit 500. teel 500 yi mën nga non daa xam jox man maay jox xam-xam. ndax dama 2 minutes. dama bëgg yam. yaa may paasal ko. waaw daa. non mënu ma ko nangu kaay rek. munu neex ah man munu neex. ok damay dégg olof ndax yow munu neex. kon bii di ñëwaat man maay nangu kon maay enquête. kii mënul comprendre sax. dëxinu ndeyam la ñuy lekk ci koor gi du mën a comprendre. bii di ñëwaat bii di ñëwaat ni nga foog baax na mais bii di ñëwaat gën kaa defaraat indi say biteel yu baax jox ko. booy bi réewul sax day réew ñu ko gën a réew. ñu ko gën a réew réewul. macha allah. artiste Bamba dikk naa yow dangay na. maa ngi ne ko laqal bu ko wax de ma ne ko doon fekk na ko seeyal maa ngi moom maa ngi moom man kese pour kenn sama yoon la man ma ne artiste Bamba dikk naa yow dangay na. kuron laajte fay ngooñ gi BYN boiserie yaay nafi indi na leen li ngeen doon laajte ay chambre à coucher ay lal yu dëgër te baax ay armoire ay coiffeuse ak ay fauteuil yu mucc ay ma ne daw si leen gaaw mi ngi fii yëmbal benn braak tali bu xonk en face pharmacie Mohamed wala benn braak à côté pharmacie Dabakh Mali. téléphone 77 680 60 99 wala 76 680 60 99 daw si leen gaaw def seen commande ak boiserie yaay na fi rek sa julli dina neex foofa toj. Studio